dal leen ak jàmm mbaadu l'examen yi moom càcc gi daf cee bëgg a amub kër yëral këru tasukaayu xibaar bii di syndicalisme point net la xew ca Tambacounda la xëy ak ñun di tricherie yu amul fenn benn élève bu jigéen daal moom la ñu jàpp mu doon defal examen yumpaañam ngir mu jote ci lijaasa bii di BFEM boobee naka tax na gone gi ñu teg ko loxo ba noppi mettre ko en garde à vue foofee ca commissariat central bu Tambacounda ñu jógee Tambacounda jaari cene ba yegg si ba Yoff Jàmmalaay ñoo ngay jooy seenub xalif généraux ndax wéetaay googee sax am na ci loo xamante ni léegi mu jeex ndax ñaaru këru diine yëpp nag daal dinañoo fësal ak war a wuutu ñaari kilifa yoo dëddu àdduna syndicalisme moo ngi ñuy wax kan ak kan la Serigne Modou Makhtar Laye di doom ci Seydina Mandione Laye mooy xalif général bu Layène xalif général bu Thiénaba léegi Serigne Assane Seck la di rakk ci Abdourahim Seck mi dëddu àdduna ci jamono ji Thiénaba bu Layène akub tiis la ñuy dund ci jamono ji lépp nag syndicalisme point net xëy na bind ko ci xëtam bu njëkk ñu jàngal leen ko ba mu leer seeni gët laas yéene kaay ay gëtam yëpp nag ci xalif yu bees yi la ko tegoon di Mamadou Makhtar Laye ak Serigne Assane Seck ñu wuutu xalif général yi nga xamante ni ñoo dëddu àdduna ni ki démb yéenekaay bi di si yokk ne ñoom ñaar ñëpp ni ki démb nag dañ leen na tabb ci bopp kilaafa gi tax yéenekaay bi ne nag ñoom ñaar ñëpp tabb nañ leen ni ki démb lii woppi coronavirus def si réew mi moo ngi ne tege ne weng daanaka yéenekaay yu bëri xëy nañ wax ci fanweer ak benn doomi aadama yi nga xamante ni mbas mi jël na seenu bakkan tax yéenekaay bi di Walfadjri ne 31 décès en 24 heures le Sénégal bat son propre record critique yéenekaay xëy di gën a critiquer cas bi nee na Delta un tueur en série maanaam woppi Delta boobee mu ngi bëgg a jeexal askan wi si biir yéenekaay bi professeur Fatou Samba Ndiaye moo ngay soññi ñi amee cancer wala sax drépanocytose ñu fexe rek ba ñàkku ngir aaru ci mbas mi di wéy di defi loraange ci biir réew mi vox populi xëy ak ñun ba tey ci ñi nga xamante ni ñoo ngi ñàkk seenu bakkan ci mbas mi ne xam leen naka ni ki benn fan ci weeru sulet ak léegi lu tolloo ko ñetti téeméer ak juróom fukki benn doomu aadama ñàkk nañu seenu bakkan ci wopp bile mu xëy di ñu xamlewaat ne ku tolloo ko junne ka juróomi téeméer ak ñaar fukk ak benn ka doomu aadama ñàkk seenu bakkan depuis le début de la pandémie boobee nag nañu ko gérer di doxalin wi daanaka ñu bëri nag gis nañu ne dara baaxul ci ndax bëri na ay mbuuxum ak i luubal tax nag yéenekaay bi di critique xëy ne fàng nag nataalu Diouf Sarr ne Diouf Sarr au front ngir fexe ba neenal pexe ay noonam yi jàpp ne anam ba ñuy gérer mbas mi si réew mi nag dara baaxul ci loolee lépp nag ñoo ngi xëy bind ko dëxañ ko si biir yéenekaay bi di réew mi ak élection yi ñu dëgmal nag boo moywul yuuxu dina jib fu ñu ko foogeewul tribune yéenekaay moom la xëy nee na nag ñoo ngi dox jëm ci élection yoo xamante ni ñaxtu xultu dina ci bari lool ndax wàllum transparence dara amul ca ci commission yi nga xamante ni ñooy bind askan wi ci liste yi ay scandale di am ci mbind mi ci liste électorale te benn autorité yeegul yàbbi ci mbir moomee yéenekaay bi ne ci jamono ji xel yépp nag ci élection locale yooyu lañ ko dal dee gàcc enquête yéenekaay xëy na enquête ci mbirum certificat de résidence yi nee na ngàndaay bi ñuy defalaate ndax nee na am na ci loo xamante ni si mën naa tax sa mbindu am lajj bu rëy lu Lionel Messi def moo ngi ci réew mi sport jógee na Barça moo ngi ci jamono ji ca Paris ndax visite médicale ba sax def nañ ko ba noppi ba mu ca noppee nag la mu wax moo di vision Paris ak bëgg-bëggam nag ay seex lañu maanaam ñoom ñaar ñooñu mën nañoo def lu yéeme la tribune yéenekaay xëy di nettali nee na benn soxna daal la benn couple bu retraité jëloon ci seenub kër ñu fay daal dee liggéey mu ne doon net nag seenub juróomi million daal di koy yóbbu ba noppi di si noos moom ak bërëm këram teg si itam di ci yaataa yumbe fépp ci réew mi ñoo ko déggandoo acca ba ëllëg